الله يا الله الله يا الله الله يا الله أعبده ليس له مثيل أحمده ففضله جزيل أعبده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي ولا استهانة إلا بك وأحمدك ولا زناح إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. bokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaanee fii ci RDV muy rajo Dunia Vision dellu si nañ beneen yoon ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñu dippee Misanul Islam fil Hayaat te ngeen baaxoo ci jàkkaarloo ñun aljuma bu jot ci waxtu wi di leen ndokkeel ci aljuma ji di leen ci ziyaara di leen balu aq di leen baal aq di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi dina rafet nag comme niñ ko baaxoo def ñu jërëgal jëf bokk yi ñu fi toogatoon aljuma passé muy oustaz Assane Seck imam Ibrahima Diop ma Seck ñu doon waxtaanee lu aju ci terrorisme muy seen deuxième partie la ca rafetoon yàlla rafetalee ko ci jotaay bi ñu ngi ciy bàkk borom bi xattaa yarda li ci manqué ñu ngi koy jàppal edd tey nag ci kàttanu yàlla ak coobareem ñu ngi leen doon digg na leen bu ñu yàlla mayee fekkeek tal danañ jéem a jàkkaarloo kenn ci kilifa diini yooyu kenn ci jàngkat yi kenn ci jàngalekat gi muy Cheikh Moussa Touré Cheikh Moussa Touré mi ngi dëkk daaru kër Mor Xoroja Cissé nekk ca gannaaw Passy jamono yi ñuy wax ak yéen nag Cheikh Moussa Touré mi ngi nekk ci jàmmalaay fii ci Dakar Cheikh Moussa Touré Cheikh Moussa Cissé mooy sëriñam moo ko jàngal moo ko tëbb mu bokk ci ñi jiitu ci moom ñu fas yéene waxtaanee ak moom tey li ñuy tuddee ak tasawuf fil islam tasawuf nag xam ngeen ni jamono bu nekk waxtaanee ko jaadu na ndax depuis ñu ràññee ko ci ëttu lislaam ba léegi am na ay njaxas am na ay cuub am na nit ñu taxawi di leen reeteet guddeeg bëccëg ne li ñuy def dëppoo wut ak lislaam kon ku ciy liggéey ñu askanalee la ci ne ci mu tasawifoon yi nga bokk am nga cër boo xam ne amoo sañ-sañ pour noppi parce que war nga gindi ñi la topp war nga jéem a taxawit pour défendre sa bopp ndax ay nit a ngi topp guddeeg bëccëg di leen reeteet loolu moo ñu yóbbee woon ñu dalal Cheikh Moussa pour fas yéene waxtaan ak moom ci ay tomb yi fasanti ko Cheikh Moussa yegsi na ci jotaay bi ñu ngi koy dalal jàmm Cheikh Moussa kon ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ñu tàbbi ci jotaay bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala man bi al ulumi wal xirfaan sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin fa baxdu kon mbokk yi toog ñu ngi leen di nuyu ñi ñu toogal ci barab bi ak képp kuy dégg kàddu gi mbaa ngi gis jëmm ji te di leen nuyu it fii ci rajo Dunia fas yéene waxtaan ak yéen ci kem lu ñu xam ci tasawuf incha allah. jërëjëf Cheikh Moussa Cheikh Moussa Touré tomb waxtaan bi tey mooy at tasawuf fil islam ñu bëggoon nga leeralal ñi lan mooy tasawuf ak nan lay mel ki nga xam ne li tasawuf ak ay melokaanam. aywa bismillahi rahmaani rahim tasawuf boo xoolee hadis bi yonent bi alayhi salaam di wax ne Seydina Jibril dafa ñëw laaj ko na ko lan mooy lislaam mu wax ko te mooy juróom ponk yi nga xam moom lañ tënk mu laaj ko lan mooy liimaan mu wax ko mu laaj ko lan mooy lisaan mu wax ko tasawuf nag buñ ko xoolee ci baatu ihsaan boobu leen mën nañu ne fa lay génne ndax rafetal la dañuy rafetal nag day fekk imaan xam ba noppi ak ponkam ya lislaam am ba noppi ak ponkam ya nga dugg nag ci ihsaan mooy la ngay jëf nag nga mën ko sellal
te mooy nga xàmmee saayir bi ak baatin ba mën ko dund ci la nga xam ne benn bokkaleer du ci am waaw kon mun nañu jàng ne tasawuf kon mooy ixlaas waaw mooy ixlaas aywa Cheikh Moussa kon tasawuf bu fekkee dégg nañ la ci définition bu gàtt mooy sidna Jibril dafa ñëwoon ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ko laaj lislaam mu leeralal ko ko mu laaj ko imaan mu leeralal ko ko mu laaj ko ihsaan mu leeralal ko mu gis ne kon baatub ihsaan ci la tasawuf gongee ko mooy sellal nga jeexalee ko ne mooy sellal bu fekkee baatu ihsaan ci la tasawuf gongee ko te ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey ci lislaam ñoom jàppuñ ne ihsaan mooy tekki lislaam mooy tekki tasawuf kon tasawuf nan la war a mel waa ji ko aywa xam nga tasawuf dafa am ay ponk boo demee sëñ Tuubaa nga koy leeral ci Masaalik ama tasawuf fardul ayni la dal xasali bi dooni may ni arkaanuhu naarif minha sabha sumtan wa joan wajtinaal biddaa wa tawbatun wa saarun wa usla suma istiqaaqu fa nihmal xasla wa saada siqnaa yaddaali taqwal ilaahi saayir ma baatina nee na lii mooy tasawuf imaa xasani fardul ayni la fardul ayni mooy loo xam ne ku ne daf la war mu njëkk cee wax ne juróom ñetti ponk la ba ca njëkk mooy sumtan mooy noppi ci lépp loo xam ne lu bon la lu ñaaw la way jooxan ak xiif tasawuf dafa laaj borom ñu yar ko ci xiif dafa am lu ñu bëgg a def ci moom ndax reggaay ak màndi ci ndox dafa am lu mu def ci ruuxu nit kon buñ la bëggee jégaloo yàlla foog ñu xiif loola noppi loola ci amul njëriñ ber la parce que dañ laa bëgg a defar ndax nit waxtu boo ko bëggee defar rek dana am foo ko ber da ko bàyyi muy jaxasoo ak ñëpp parce que jaxasoo bu muy jaxasoo nit ñi dafa am lu ñuy soppi ci xolam moo tax ma ñi képp ku ñu bëggaan ber rek ci àll ba lañ lay yóbbu wala ñu ber la ci jàkk ya formé la préparé defar la ba nga xam ne soo fa jógee dara doot la soppeeti te koo jaxasool soppi ko ci yàlla kon loolu ci la bokk wàcc daal biddaa fexe ba biddaa nga bàyyi ko ndax biddaa ñu bari gàllankoor na leen te bari na lool nag ñu koy def te xëy na sa xam ñàkk a xam wa tawba ak tuub yaa ngi njëkkee ci tuub itam tuub mooy lépp loo xam ne nekkoon nga ca jëmul ci yàlla baaxul nga tuub ko parce que ne soo bës yoonu borom wa saharun ak foog nga xam ne doo tëdd rek di nelaw ba jant fenk da ngay jóg ci guddi yi di naafile def ay lawraat wa uslatun ak beru it nag dañ lay ber mooy li ma waxoon su ma istiqaa matan toppit nga jub fa nix ma xas la ñu dolli ci taqwal illaahi saahiron baatina ragal yàlla ci li feeñ ak ci li nëbb kon lii mën nañu am mooy ponk ci tasawuf waaw lii mooy ponk yi Cheikh Moussa bu fekkee dégg nañ la mel na ni wan nga ñu tasawuf dafa am ay ponk comme ni ko lépp luy taxaw ci diine amee lépp lu ñu def ci àddina yi dafa am ay kenu yu koy téye mu mel ni tasawuf am na ay kenu yu ko téye nga tuddal ñu ne boo demee ci imamul Xasaali fardu ayni la ko def mooy loo xam ne kon soo ko defut bàkkaar fekk la ci nga settil ñi ci biir tomb yooyu ni mooy nit ki dafay doon koo xam ne ku noppi lay doon ku nangoo xiif ku ñemee xiif bon koo xam ne day moytu bida di tuub di fokk maanaam ñàkk a nelaw jaddee ko doomu aadama yi tegu ci siraatal mustaqim woddee ko ragal yàlla dëgg la tey ñaari mbir bëggoon naa ko ma ko leeralal bu njëkk bi mooy baatu sumtu bi nga xam ne mu tasawif bi dafay nekk koo xam ne dafay noppi ndax ki nga xam ne dañuy séentu ci moom muy jàngal nit ñi orienté leen teg leen ci siraatal mustaqim su noppee mission am dana jàll waa noppi suñ ko waxee mooy ki aw yoon ba tàggagut ki nga bëgg a defar xam ku defar mën a gut a defare waaw nit boo ko bëggee defar noppiloo ga nga koy noppiloo ak ber ga nga koy ber waxtu woon noppee ci moom nag noppi sañatu ko wax ndax koo xam njëriñ lay doon boo ko wartu la noppi
waaye nag comme xàmmeegul nag xamagu la nag kon ber la ak noppi loolu la ak siikar loolu la ba nga xëy àgg ci yàlla ba yëg ko su boobaa nag sañatu laa noppi waaw li nga yëg nga koy feeñal su boobaa da nga koy feeñal saa su ne di leeral saa su ne jaam ñi li nga xam ne moom lañ toppee bu fekkee topp nañ la buñ la topp dit xàkk saa la ngay dund yow nga mën ko dund ndax du ñëpp lañ topp tey Cheikh Moussa wax nga beneen baat ne ijtinaabul bidaa ne mutasawifoone yi fa bokk ci seeni ponk ñu moytandiku bidaa bon soo xoolee ñi attaqué mutasawifoone ci àddina bi yëpp dañoo jàpp ne ay niti bidaa lañ maanaam li ñuy def dëppoowut ak lislaam dafa safaandoo ak sunna looy lay foofu yow waaw ñoom dañuy wax naan biddaa la xëy na ñoom ñoo ko def muy biddaa te it biddaa tasawuf daf koy bañ bu fekkee ñoom awraad yi ñuy def lañ wax ne mooy biddaa wala topp gi ñu leen topp lañ wax ne mooy biddaa loolu kon mën a ñëpp a ngi ci biddaa kenn mucc ci kenn mucc ndax kenn ku ne am na ko topp waaw kon kenn mucc ca ndax loo xam lu ne rek ci nit nga ko xamee kenn juddul xam dara kon topp moom kenn mënu ca mucc ñëpp a topp maa xam li ngay topp wala bañ xam li nga topp loolu mën na am waaye topp moom ñëpp a ko def su fekkee lawraat mooy biddaa biir da yi ñuy def loolu du biddaa ndax ki julli waxtu juróom ba sëlmal toog fa de astaghfirullah téeméer yoon boobu moom amaloon naa ko laaj maa ngi ci naroon a ñëw léegi bismillah waaw bismillah kon kon mel na ni yéen li ngeen di def du biddaa bismillah waaw mais nag am na ñu taxaw ne nit yi biddaa ngeen mais ñoom seen gisin la waaw seen gisin la mais yéen li ngeen def teguwut ci biddaa ma ñëw ci laaj bi deuxième question bi mooy Cheikh Moussa ndax mën nañ xam lan mooy cosaan ci wirdu yi mutasawifoon yi jëfandikoo ndax mutasawif boo gis amee na kurus am ay taalibe yu ko topp mu sa leen jox ay wirdu ñu di ko wirdu ndax loolu am na cosaan ci lislaam aywa am na cosaan lan mooy ndax cosaan wirde yëpp boo ci gis mu ngi bàyyee ko ci alquran waaw ndax wirda wa mal wirdu illa istighfarun wa tahlilun wa salaatu ala nabi istighfar wa tahlil wa salaatu ala nabi wirda du dara lu dul astaghfirullah wirda du dara lu dul salaatu ala nabi du dara lu dul tudd yàlla kon loola kan mënut a wax ne biddaa la ndax lu tax in tastaghfiru rabbakum yursil sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaali wa banina wa yaj'alkum jannatan wa yaj'alkum anhaaran kon yàlla moo ñu ne suñ jégguloo mu jéggal ñu da doon ne fastaghfiru rabbakum jéggulu leen seen borom salaa salaam ne istaghfiru rabbakum na ngeen jéggulu seen borom waana astaghfiru danaa jéggulu sama borom mi'atu marratin téeméer yoon ci bis bi kon jéggulu yàlla alquran dig nañu ko kenn mu tax amul ci alquran fastaghfiru rabbakum bon salaatu ala nabi boo demee ci alquran mu nga ca inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi kon loolu yàlla moo ñu ko digal sallu alayhi mooy jul leen ci moom aywa tahlil muy laa ilaha illallah faskuro la bukratan wa asila yàlla moo ñu ko digal tudd leen ma ci suba yi tudd leen ma ci ngoon yi faskuro la sigran kasiran tudd leen ma lu bari kon yooyu lu ci nekk ndigalal yàlla la sëriñ ci doole wuñ ca dara dañ kaa fekk ci alxuraan génne ko ci alxuraan kon loola mënut a nekk biddaa parce que alxuraan la astaghfirullah tudd ko du biddaa salaatu ala nabi du biddaa laa ilaha illallah du biddaa te wi de lii rek nga cay fekk génnul loolu tey wala boog ñun li ñuy wér ñun génnul loolu boobu Cheikh Moussa foofu bëggoon naa fi ak teqantal soo demee ci gaa yi nga xam ne dañuy attaqué mutasawifoon yi nga xam ne dañoo jàpp ne li ñuy def dafa génn ci lislaam li ñuy def bidaa la dañoo jàpp ne li ñuy wax ne yàlla moo wax ne istighfar na ngeen ko def ba mu ko waxee ne daf ko itlaax rek tënku ko aywa yéen mutasawifoon yi ngeen dikk tënku ko fu ngeen jëlee tënk bi wax naa fii ne yonent bi sallam ne jéggulu leen yàlla ndax dinaa ko jéggul téeméer yoon foofu mooy seen tegtal kon loolu la mën nañ cee sukkandiku def ko téeméer yoon ba loo mën nag yaa xam ndax tënku leen fii rek nga boo fa paree jeex na bul ci dolli dara
déedéet waaye nit foog si boo koy teg ci yoon da ngay seet la nga xam ne attanu nga teg ko waaye yooyu ñu wax yëpp du luñ tënk ne lii boo ci paree jeex na bul ko laalati déedéet waaye dañ leen lii boo ci xemee baax na. tey waaw Cheikh Moussa ñëw nga ci salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi julli ci yonent bi ndax ni nga indee tegtal ci ne yonent bi def na ko nangam amee ngeen ci tegtal boobu beneen bi mooy ñu bëri li ñu attaqué mutasawifoon yi dañoo gis ne mutasawifoon yi dañoo ñëw ber seen yoonu bopp indi salaatu bu bees koo ci dem am na salaatu bu bees bu muy sikka te salaatul ibrahima lañ fekkoon yonent bi di ko def lan mooy seen ngànt ngeen ba fi salaatul ibrahima indi yeneen salaatu aywa xam nga salaatu dañu bëri sax boo ko doon lim kenn xamu nu ñu toll waaw waaye salaatu yi ci ñun boo demee ci wirde Sëñ Tuubaa andi salaatu faatiha ñëw na ca waaw waaye loola boo ko xoolee jagle la goo xam ne yàlla dañ mukk di ko jagle nit yàlla yi waaye buñ ko seetee ci biir ak ci biti dara génnu ci alxuraan dara génnu ci hadiis waaw waaye salaatu boo ci mën a andi baax na dëgg la ñoom tënk nañ waaye ñun sax yoon wi ñu jaaree ñun tënkuñ ci benn salaatu yëpp ngeen utiliser salaatu na bi rek waaw waaw tey laa ilaha illallah yonent bi wax na ne li gën ci lu mu wax moom yonent bi ak yonent yi nga xam ne ñoo ñëw gannaawam ñoo ko jiitu woon kon mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah mel na ni ci seen sikkar yi la bokk lu tax ngeen wutal ko lim te moom wutalu ko woon lim aywa booy ci ñun sax wutaluñu ko lim ñii ñu leen jox ne sigar dañ leen sigar leen lu ngeen ci man rek bu mu leen tardeel nag ci dem liggéey bu mu leen tardeel ci dem jàngi waaye loolu ci man sigar te it seen waxtu yi ngeen di gën a am jot lu mel ni njël teel a jóg boo julee sa suba bala ngay jóg nga sikkar fa loo man lu mel ni ngoon bala ngay tëdd ci lal boo julee sa gaye nga sikkar fa loo man waaye duñ la tënk sax ci benn lim ne la toogal ndax ñun tënku ñoon ci ay lim waaw tey kon Cheikh Moussa bu ñu la déggee mooy wirdu yi mutasawifoon yi di wirdu kon am na cosaan ci diine delluwaaye mooy alquran ak sunna andil nga ñu tegtal ci alquranul karim andil ñu tegtal ci hadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tënk bi gis nga ne laa ilaha illallah tënku leen ci kenn da ngeen itlaax gaa yi boyal leen luñ ca mën ñu sikkar ko mais laata ñuy jógee ko ci bunt boobu am na ñu bëri dañuy gis ne mutasawifoon yi li ñuy faral di def dëppoowut ak diine foo leen fekk ñu ngi téye ay kurus te kurus gi jàppoon nañ ne buñ ca defee la ñuy def ba pare dañ ko fa war a teg loolu moom lu ngeen koy layeele ndax kurus ci boppam dañoo gis ne bidaa la lu ngeen lay foofu aywa kurus de mën na nekk bidaa mën na bañ a nekk bidaa ndax kurus gi jëruñu lenn ndax tudd yàlla làmmiñ ñu koy def ku tegoon sa kurus ma nga dagg kurus di teg ma tudd sa borom mën naa am te kurus di ca bokk mën naa am te kurus du ci bokk tudd yàlla mën naa am te kurus du ca bokk ndax du kurus koy tudd imaana yow boo ci bëggee def lim yaa xam kurus gi dina la dimbale ci loola beneen kurus gi màndarga la ci wane ni ki jullit naam xëy na waaye ci ñun suñu baax ñun buñ sànni woon kurus gi du tere ñu mën tudd suñu borom te mën ko liggéeyal kon kurus gi dañuy ànd ak moom naam waaw ngir fàttale ko rek ne am nañ lu ñu war ci yàlla waaw waaye buñ ko tegoon it waaye ñu ci li mar a dundee ci yàlla dara waaw mais d'accord ngeen ne mën naa ñàkk mën na ñàkk nga kurus gi moom mën na ñàkk moom parce que tudd yàlla kurus defu ko waaye nag tey boo toogoon bëgg ca def lim bu bari defe naa ne ngëpp kurus dina la dimbale waaw ndax am na ñu daan sikar di jël ay doj di teg doo jël benn doj teg loolu nag bu fa nekk am nga kurus kay moo gën a jàppandi waaw teg kurus gi moom lenn newu ci yor ko tudd sa borom dara newu ci suy biddaa it biddaa la boo xam ne mustaxsan la biddaa bu rafet la waaw kon biddaa bu rafet am na waaw biddaa bu rafet am na waaw ndax kurus ngëpp ko tudd yàlla kay lu ñaaw newu ca tey jërëjëf Cheikh Moussa Touré Cheikh Moussa ñu ñëw ci beneen laaj mooy ci mutasawifoon yi dañuy dégg ñuy wax ci ñoom lu ñuy tuddee ijaaza ñu ne diw ijaazaal nañ ko wala diw muxaddamal nañ ko loolu mooy lan aywa ijaaza ak muxaddam xëy na mooy nit ku xam ne da nga ko yar jàngal ko xamal ko ba la nga xam yépp wala boog la ci ëpp nga def ko ci moom ba xam ne nit la ku dañ réer ku xam ne itam ku ko déglu mbaa nga topp ko da nga dañ ci réer nga jox ko ndigalal na ko nag digal naa la nga dem woote ji
yaa xam nga bind ci kayit yaa xam nga bind kayit moom wéral gi rek la waaye wax gi rek mooy la wér waaw am nañu ko wax nag bind ci kayit daal di tamponné pour foo dem man ko taalaat ñoo xam ne diw moo la ijaasaal loolu ñun suñu yoon amu ci moom Sëñ Tuubaa mos bindal kenn na la lijaasaal naa la seexal naa la dana am wala nga xam ne ndax ki jàng ci yow Cheikh Moussa ba yegg ci maqaamab war a mën a woote war a mën a wax nit ñi dégg ko amul sañ-sañ rek xëy dem woote lu dafa am digal a Cheikh Moussa waa xam nga taalibe bu ne war na déglu sëriñam waaw taalibe bu ne gën naa xamu la kala topp di la yar di la tàggat ba xëy la xamal balam la xam yëpp mu xamal la ko kooka war nga koo xormaal waxtu wu ne am nga cër boo xormaal ko mooy faw bala ngaa def dara ngaa jël ci moom ndigal déedéet sax ndax keroog ba mu la xamalee kay la la jox ndigal dootu nekkat naag waxtu wu ne la xool naan la defal lii duggal fii defal lale parce que yow dañ nga réer ci am bët yu mu xoolee du soxla nga naan ko jaaral fii koo kay wan nga ko yoon wi demare nga koy sant te du ko soññi waaw tey ndax ci buntab ijaasa bi nga xam ne ci la ñu déggee ne nit ki dafay toppab sëriñ mu di ko jàngal ba sëriñ bi gis ne ki mu ko doon jàngal fi ne war naa mën a taxaw palaasam wala war na koo mën a yebal ci benn dëkk mu nekk fa di continuer liggéeyam ndax loolu dafay tàbbi ci biir li ñuy wax ne sëriñ si mel ni yéen bu ñuy yebib taalibe balaa am sañ-sañe sikar benn turu yàlla daf cee am digal waaw loolu ñun bokk nañ ci bokkuñ ci ndax turu yàlla sikar ko kum neex boo jëlee tur nga sikar yaa xam waaye dafa am lu xam ne soo ko bëggee xam waaw nga tegu ci yoon ndax tur wi sikar ko rek baax na mais xam tur wa nag aqiqa ba dëgg-dëgg loolu foog nga dellu ci ñu ko xam laaj leen ci ndigal laaj ndigal du caageen rek damaa bëgg tudd tur sàngam mu la may laa ndigal demal de ko tudd loolu moom amul solo parce que may laa ndigal mooy nañ la ko xamal xam ngi mooy li am solo moo tax dama daan wax ne salaatu fatiha ki la ne may naa la salaatu fatiha te ba mu la ko may fekk na nga mokkal ko kon lu mu la may te mokkal gi nga ko mokkal mënu ko nangu ci yow nga ñëw mu ne la may naa la ko demal de ko sikar kon lu mu la may lu xam ne bañ la ko may fekk na nga am ko kon am na lu ne ci biir kon lu ñu la may nga bu dee may naa du loola kon kay nañ la xamal salaatu bi dañ la koy xamal waaye du luñ lay may parce que jàngoon nga ko mokkaloon nga ko xam nga ko su la neexee liggéey ko waaye am na ci loo xam ne doo ko laal mukk doo ko ca xam mukk nag lu dul que saa nga dem ca ñi ca am ndigal nga jege leen ñu wan la ko kon dañ la koy xamal waaw maanaam nit ki jàng turu yàlla wi waaw fekk ko ci alquran wala mu fekk ko ci asmaaullaahil husna wala lay asmaul husna rek aywa nga xam ko am nga sañ-sañ jëfandikoo ko bu la neexee nga jëfandikoo yaa xam mais pour nga xam li ñuy tuddee baatin ci yéen waaw mooy faw mu dikk foog nag moom foog nga jege nañ di ko xam ndax saayir dafa am baatin dafa am loolu kenn du ko weddi yii ma doon wax bu mu ci mën a doon rek xam na saayir am na baatin luy xilaab baatin bi faw nga tari bi jot ko dafa gën a gaaw wala saayir bi daa gaawul déet saayir bi kay lu yomb la ñëpp mën nañ ko li ñëpp man kay soxlu tarbiya taxaw astaghfirullah wala taxaw jël salaatu bu la neex wala taxaw tudd sa borom loolu ku ne mën na ko kon kay loolu yomb na loolu ñëpp a ci man loolu mooy xàmma li nga xam ne ñëpp a ci am waaye boo bëggee nag xusoo saat ya nag foog nga jël alul xusoo saat waaw waaw tey Cheikh Moussa ci buntab ijaasa bi dañuy faral di dégg ñuy wax ci mutasawifoone yi naan diw dañ ko jox ijaasa muqayyad ñii ñu ne dañ ko jox ijaasa mutlax maanaam ijaasaal nañ Sëriñ Touré mais ijaasa muqayyad la dañ ko tënk ñi ne dañ ko jox ijaasa boo xam ne mutlax la dañ ko tinki luy loolu ijaasa muqayyad ak mutlax daanaka foofu boo ko xoolee ñoom ñoo ko def seen coobat rek ñoom mutasawifoon yi waaw waaye nit ki gannaaw xam na xàmmee na soxlaatu muqayyad duñ ko tënkati nit bu xamee dañ koy tinki waaye tënk naa la fii nga war a yem te xamal la ba nga xam la nga war a xam loola moom seen bànneex bakkan la waaye nag mu xayat amu ca tinkil borom mu dem nit ki boo xasee xàmmee tinki ko mu dem liggéey loolu duñ ko tënkati ñun tënkuñ ñun fenn tënkuñ kenn nit nag yéen daal buñ la xasee ijaasa tinki nañ la demal nga jaabu sa borom tinki nañ la jeex na waaw tey am na lu ñuy tuddee ijaasa xaasa ak xàmma loolu mooy dal ijaasa xaasa ak xàmma mooy loo xam ne moom ñëpp ci yem rek waaw fu la neex mën ko wax ku la neex mën ko jox
waaye xaas nag mooy loo xam ne moom dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo ko attan ñoo ko moom. ñëpp xaju ci. déedéet xaas moom ñëpp xaju ci. ah lu tax loolu. waaye yàlla defee noonu ndax boom ne saayit ne baati rek la jeex waaw. tey Cheikh Moussa fii daf may yóbbee ma ñëw ci bunt boo xam ne yéen comme waa kër Cheikh Moussa Touré. dinañ leen ciy faral di déglu di leen ci faral di yëkkati waaraami tuuma jëmee ko ci yéen. mais kër Cheikh Moussa Touré dañuy tudd ne da ngeen ah Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé maa ngi jégalu. ba yéen waa kër Cheikh Moussa Cissé. dañuy faral di wax ne da ngeen di def li ñu tuddee tarbiya. tarbiya googu di leen yóbbee li ñu tuddee xam yàlla. ba léeg-léeg sax ñu di leen askane yàlla yi. luy loolu. ak baatu yàlla moom di sut ci nit muy taxaw di wax yàlla. waaw ñu ñëw li waxaatal laaj bi mu dégg nga. maanaam waa kër Cheikh Moussa. aywa dañ leen di askanale da ngeen di def tarbiya. tarbiya googu ñu ne mooy da ngeen ci xamle yàlla. kon ñu déparé foofu lan mooy tarbiya bu ak xamle yàlla boobu mooy ban façon xamle. Cheikh Moussa du mooy borom tarixa bi. Cheikh Moussa taalibe la ci tarixa bi. tarixa bi Sëriñ Tuubaa mooy borom. ndax murid la taalibe Sëriñ Tuubaa la. kon yokkut ci yoon wi xamul lu mu cay yokk xamul lu mu cay wàññi. la Sëriñ Tuubaa defoon ci moom rek lay def ñi mu ànd. te loola képp ku xam ne sëriñ nga ñu yaakaar la ci yàlla ànd ak yow ci yàlla loola def ko nit war na ndax tarixa dafa am lu ko tax a jóg ndax tarixa ba lañ cey dugg ponk liimaan dafa daje ci yow tarixa ba lañ cey dugg ponk lislaam day daje ci yow nga man ko di ko def gëm yàlla gëm yonent bi ak la ci aju ponk lislaam yi di tudd baat seede yi taxawal julli yi ak la ci aju ba mu jeex boo ca yemoon képp doole woo ca dara julli tëngoog ku mu neex nga yem ca maanaam ku mu neex mën ngaa doon jullit te doo doon murit doo doon tijaan doo doon xaarit doo topp ci benn tarixa te sa diine dana wér ndax ponk yàngu kon nag boo bàyyee loolu nag duggaat ci tarixa kon am na leneen loo xam ne woon ko ca mën jàngee loolu jàngee doon ci yii te mooy lan mooy sarixatu ak xaqiqatu dañ de ñaar yoo xam ne dañoo ànd te bokkuñu. sarixatu ak xaqiqa. waaw naam te sarixa du wér mukk te xaqiqa ñëwul. waaw sarixa mënut a wér te xaqiqa ñëwul mën na rafet ci biti nag waaye aqida ba ca biir bu yàqu foofu la yàqu. waaw ndax damay wax ne sarixatu ba mu lay jàngal. julli juróom lam njëkke yow mooy laab laab gi ñu ne da ngay jàpp wala da ngay sangu bon léegi jàpp ñu ne da ngay raxas loxo yi daal di gàllax ndeku cër yi ngay raxas yëpp masalan ba mu jeex xam nga loolu ndox koy def raxas bu ngay raxas bu paree ñu ne set nga ndax loolu tax naa set nga ci sarixatu de waaye xaqiqa moom setagoo ca. déedéet. déedéet waaye Cheikh Moussa nooy setee ci xaqiqa. set ci xaqiqa mooy bi nga raxasee loxo yi la mu lay tegtal mooy doo ca laal dara lu xaraam doo ko ci defati booba loxo yi set na ci bàkkaar bi nga gàllaxnde ko làmmiñ yi doo taa tuddati lu xaraam wala lu bon booba làmmiñ yi set na bi nga sëlmoo ba di doo taa ci xooleet lu xaraam booba di set na. ni nga koy toppee ba cëri jeex booba dee set nga set bi nga xam ne mooy set dëgg nag waaye boo seetee ci lii te yii ma wax yëpp yaa ngi koy def kon setagu la wursal rek la waaye ku ne xam ne set dëgg-dëgg ci biir la inna fil jasadi mudxatun isa saluhat saluha jasadu kulluhu wa isa fasadat fasada jasadu kulluhu ala wil xalbu lii la yonti waxoon kon set kay ci biir la yooyu nag ci biir la mën a amee parce que bu xol defaroo rek cër yi ma wax benn bu ci ne day defaru waaye bu xol yàqoo rek benn mënta defaru su boobaa nag boo jàppee ne set nga des na dañ la jàppal nag ne